Sonko man jàpp naa ni dafa tooñ opposition bi. daf leen tooñ. waaw opposition bi moom wax dëgg fa yàlla war nañoo am lu leen mitti ndax waaw parce que Ousmane Sonko bi muy présenté Diomaye daf ñu wax rek nit ko jub mais dafa am yu mu waxutoon loolu nag moo sànk opposition bi maanaam waxuñu woon yeneen yi Diomaye président Diomaye làmboo lii rek la ñu wax. daf ñoo wax nañu daf ñu ko présenté ci qualité bi nga xam ni njortu na ni ñi ëpp ci sénégalais yi looloo tax ñu topp ko muy que ni jub na mu jëlal ñu président Diomaye wax ni def na 15 ans impôt comme moom wan ñu nañu moo ko gën a jub waaw wax ñu ay qualité ngor yu ne ci moom expliqué ñu mais nag dafa ñëwutoo nag opposition bi ci li nga xamante ni mooy ay man-manam loolu wax ko opposition bi moo tax sénégalais yi maanaam dañuy gën a am dafa mel ni dañuy découvriraat beneen nit parce que li ñu Ousmane Sonko wax ci moom gëm nañ ko ba noppi d'abord te ñu ngi ciy dox muy njub gi ñëpp gis nañ ko mais yi ñuy découvrir nii mooy looy découvrir surprise bu neex parce que Lat Diop daf cee nekk rek ci koo xam ne wax na ko wax na waaw. si mais ñu ko gëmoon bari na. mais ay nit sax jóg nañ dem voté li ji président Diomaye mais waxu Lat Diop boobu mi ngi woon ñoom ci seen xel ndax xeebaate gi. waaw parce que pareen saay xam nga Sénégal nit dañ lay xeeb moom la Mame Cheikh Ibrahima Fall defoon ba mu demee ca fa mu dem am nu mu soloo ñu am nu ñu ko xoole mu ñëwaat soloo neneen ñu am nu ñu ko xoolee defal koy teraanga mu jël ko def ko ci poos yi daan na yére yi ngeen ko defal waaye du jëmmi nit effectivement. xam nga loolu mooy li nga xamante ni bi mooy mbir yi nit ñi interrogé wuñu kii Ousmane Sonko présenté ñu mooy kan fan la jóge bàyyiwuñ seen xel ci loolu et pourtant jàng na nekk inspecteur des impôts mais loolu yëpp dafa mel ni dafa muuru woon ci bëtu nit ñi xooluñu loolu yëpp yàgg nañu gis président Diomaye def ay débat ci télé yi ñu déglu ko mais yooyu yëpp dañ koo jël teg ko fële et après ñoom ñi ngi ñëw ak yow ci ki fi jógee ni mu toll maanaam dañu jël président Macky Sall du sax la ca bopp ba mais jëmm ji lañ lay jëlal yaa ngi dégg yaa ngi dégg jëmm ji lañ la jëlal wan la daraja ñu wan la président Diomaye mu nekk ku mees sew waaw comprendre nga simple ñu jëlal la loolu ci moom si di def comparaison comprendre nga si mais tey bi mu defee discours ñu fàttaliwaat foofu bala nga ñëw ci discours bi mooy jëmm ji osé woon génn wax ko publiquement ñu koy partage waaw démb bi Diomaye taxawee di wax président taxawee di wax moom ma nga woon enquêteurs yi di wax waaw ci enquêteur ma nga woon ci moom xamul ni moom bu loolu di am waaw ca kanamu enquêteur yi la koy fekk ndeysaan ndekete gis nga moo tax sunu borom du wallaay yàlla mooy Karim yàllaay Karim booba la président Diomaye taxaw fa mu taxaw yow mu fekk la ci yëngal enquêteur. àdduna wallaay wallaay wax yu am solo wax yoo xamante ne bi jàpp naa ni ñi doon laxasaayu ci wàllu ngóor jigéen di ci laxasaayu defe naa ni nag war nañoo noppi parce que ni mu waxee dafa leer taxaw fa mu war a taxaw wax ko fa comprendre nga waaw wane ni nit ñi xeet yu ne am nañ peuple yu ne am nañ seen façon dundin bu kenn nag jël sa bos ne mooy bi war a wër àdduna jël sa façon dundin ne man de sama façon dundin gii may dund mooy façon boo xamante ni bii kat moom la ñëpp war a dund nga bëgg ko imposer ñëpp ni leen dundee nii loolu dafa nekk loo xamante ni dafa nekk loo xamante ni bi jaaduwut oui le fait que nag mu wax ko fa mu ko war a waxee wane ni tamit àdduna bi faaw ñu jàppalante dimbalante parce que amul benn nation boo xamante ni bii mën ngaa dem sans les autres maanaam dañoo soxlante comprendre nga tey dafa am yu bari yoo xamante ni bii yu ñu war a xeex jëlee ko fi la lu ca mel ni
li nga xamante ni bii tey mooy li xew ca diggante Mali ay Burkina et cetera àddina bi taxaw di ko seetaan yamuñu ci di ko seetaan mu ne leen bu leen jël li nga xamante ni bii bu leen jël di ñu seeni xeexu réewu borom doole yi. waaw di ko décentraliser. ci sunu réew yi nga xamante ne bii ñooy réew yi amul doole. comprendre nga parce que il faut que ñu am yoo xamante ni bi waruñoo toog di ko seetaan parce que tey ji insécurité bi nga xamante ni bi am na ci sunu gox yi comprendre nga àddina bi yëg ko ba noppi di ko seetaan yooyu àddina bi ñoom ñoo ci war a taxaw te noonu lañ war a taxawee tamit ba fexe xeex li nga xamante ni bi mooy ndóol parce que ay lu mat ay 700 millions de personnes ñi ngi tàbbi gën a jëm ci ndóol gu metti loolu nag àddina bi daf ko war a def combat ngir ñu àndandoo xeex ko mu nekk wax yoo xamante ni bi tey boo ko déggee da ngay xam ni wax na ba wax sax ci Palestine la nga xamante ni bi moo fa xew comprendre nga ñaawlu ko mais li ci am solo mooy wax ko fa mu ko war a waxee loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li ëpp solo ci yëf yi parce que la muy wax na ko ca barab ba nga xamante ni bi fa la ko war a waxee wax ko mu nekk discours boo xamante ni bi wax dëgg fa yàlla dugg na africain yamut ci Sénégal daal yamut ci Sénégalais yi parce que waxulut pour Sénégal mais waxal na pour Afrique d'accord loolu nag daf ñuy wan rek nañu dooley parti nii la noonu la parti wala mel xam nga parti bu ñu dajalee ab parti xam nga tey bu ñu waxee ne njiit tey ji imam bu ñu koy tànn bu ñu tànnee son yi bu mii mu mën a jàng lool jiital ko kay ne ca wetam war naa mel ni son yu bu wa ilaa nga xam ne bu son yu bu gaggee mu mën koo gàgganti parce que ñay nekk ca sàppe ya waaw dañoo war a am ay bagage li imaam am waaw loolu nag daf ñu wan nañu Pastef noonu lañ ko doxalee ñëpp ay parce que ba Ousmane poussé président Diomaye ñëw amuñu problème ci ki ñëw kan la dégg naa la comprendre waaw parce que xam nañ ni ndekete mate na ko mais duggal ci yeneen parti ni ay numéro 1 rek nga fa am numéro 1 mais ki buggaan poussé Moussa man Moussa sama problème xam nga Moussa moo demal RFM matin xam na ko baax éviter na ko fii takk soo ba taay buggaan poussé Moussa mooy ñëw xanaa xam ne mate na yor gëm sa bopp mais ça dafa lay jàngaloo ci kii ni mu ko defee ba pare jëfe ko xam nga am na ñoom ay numéro 2 mais dañ leen a suul mais kii dañu nga dem si yeneen parti xool fa mais amu fa non boo xoolee kenn Moussa nag tey exemple ci bu dee bu ma ko jëlee ci Macky Sall tey parti Macky Sall ginnaaw Macky Sall bu ñu woon pousse rek kan nga mënoon teg noonu ci saasa mais bu dee Bougane nag Moussa Bougane pousse nag Moussa ñëw maanaam daal li nga wax laaj mooy ñoom fexe nañ ba ñu dajale ay kàngam yoo xam bu ñëwoon Diomaye du tamit keneen bu ñëwee si noonu lay demee rek bu keneen ko kii keneen maanaam loolu dafa am solo quoi d'accord en tout cas encore une fois wax dëgg fa yàlla fier d'être africain fier d'être sénégalais kontaan nañ ci vraiment kontaan nañ ci discours bi nga xam ne président amal na ko te fu mu dem nag vraiment honoré na Afrique mais pas du ma ne Sénégal mais Afrique laay wax parce que discours bi vraiment yëkkati na Afrique en tout cas depuis que ñu toog ci bopp réew mi dëgg ni vraiment boo xoolee les jeunes africains yi nga xamante ni bi ñu ngi nekk dëkk yeneen dëkk yi maanaam teg nañ Sénégal foo xamante ni fii tey da ngay rus boo xoolee sunu média yi parce que tey defe naa ni discours bi moom lañ waroon a magnifier dëgg la moom lañ waroon a yëkkati def ci ay édition spéciale moom lañ waroon di waxtaanee
ndeysaan mais boo xoolee médias yi ñu ngi ci ay ñi ngi médias yi ñi ngi en retard maanaam tey damay ñëw ma ne Kandji ma ne ko médias yi ndeysaan boo deful ndànk au lieu que ñu nekkati pour di la informer mais léegi médias yi dañu mel ni dañoo wàcc seen liggéeyu informer mais taxaw ci liggéeyu di manipuler te loolu baaxul ci ñoom xamaguñ ñi nag baaxul ci ñoom après la ñuy xam balaa ñuy xam ni baaxul ci ñoom nag fekk na mbir yi tuxu na mais tey man je pense que ni discours bi son bu médias yi waroon nañ ci ñëw comprendre nga discours yi mérité woon na tey rajo yeeg kii def ay édition spéciale wax taxawaay bi nga xamante ni bi seen njiit am na ko ci kii bi mais boo seetee lii moo lay wan ne la médias yi yëpp ay médias système bi la woon parce que seeni doxalin rek moo lay wan ne la médias yi système bi ñoo fi nekk donc nag médias système nag kenn amut pour di ko dundal kenn du ko dundal kenn du ko dundal ña fa nekk parce que médias yi dañoo war a nekk médias yoo xamante ni bii mais ña fa nekk médias yu juste lañ tegu ci yoon non non kenn waru ko dundal non non ña fa nekk mën nañu nekkaat feneen mais il faut que ñi nga xam ne bii ñoo ko kii nga xam ne ce sont des maîtres chanteurs nasaxal leen teg leen loo xamante ni bii tey parce que ñu mel ni baaxuñu ci am réew parce que xam nga lu am solo nga gis ni lii am na nga def ci li nga gis kenn mënu ci dara mais bul manipuler xibaar na mu amee joxe ko ñëpp xam ne lii xibaar la mu neex wala mu naqari gouvernement bi bu fekkente ni da nga ko waxal loo xamante ni bi lu demee ni mu demee la wóor na yàlla kenn du la ci wax dara d'accord mais di manipuler ak boo gisee lu baax di ci teg sa tànk bañ koo wax di ko waxee neneen di wëri lu bon di ko indi loolu ku koy def ku ne wax dëgg fa yàlla sak nekk waratu la nekk macha allah